asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat sëriñ Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi kii da doon laaj ku bëgg a yëkkatiku di am daraja saa su ne ci lu mu mënti dugg laataa boobu nag di leen wax numéro yaa ngi noonu di daw ci suuf vidéo bi bu ngeen ko ci bëggee jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. waaw ki nga xam ne tey dafay yóotu daraja te bëgg la nga xam ni la ko ci suñu borom di may mu barkeel mag ñi nag am na yuñ cay daan def tey nag dinaa jàngale sunguf yoo xam ne ku koy sangoo da nga am daraja lool waaye danaa it jàngale aaya yoo xam ni tey ku koy jëfandikoo da nga am daraja ak salaatu yoo xam ni ku koy jëfandikoo da nga am daraja waaye da nga amaale bayre ak càngat yoo xam ne tey képp ku ko teewlu da nga am ak yëkkatiku inshallah daraja nag faaw ñu toj ko ndax wolof léegi moom daanaka ñi ko dégg dafa baneetu dëgg la mooy bayre waaye bayre goo xam ni la dafay ànd ak xëyba mooy ñu rus mooy daraja dëgg la mooy nit ñi dañ lay bëgg waaye dañ lay rus moom nag mooy bayre gi gën a fort lu mel ni Abdurahman ibn Awf muy nomba ubbiku gi da koy def tëkku bi tasit dafay def loole mooy ñi ko am nag dañuy seetlu ci ñoom seen daraja dafay gën a yokk ci doomi aadama yi bu nekkaan mag ñi nag dañ lay defal dàqu ndaam takkal la ko waaye ko am tëkku bi tas maa nga am juwale wala nga am Abdurahman ibn Awf boobaa da ngay am daraja joo xam ne day dem ba yéem la dëgg la am na nag ay cangatam yoo xam ne ñu ngi koy def si kër gi am na ci boo xam ne tey boo ko liggéeyal nit ki na doon politicien wala koo xam ne tey dafay yóotu normal tànk dana ci jot macha allah boo ko liggéeyale ba noppi dana ci jot ki nga xam ni day yóotu ay directeur affaire yooyu wala poste yu mag yi nga bëgg koo jox daraja ji moom it am na ci xalwa goo xam ne dañ koy dugg maa ngi koy duggee 2 millions 400 dëgg la mooy xalwa gi gën a yomb ma ci xalwa yi may def moom daanaka xalwa benn fan laa rek waaye su paree moom jeex na na ci jot mu neex ak mën a xani ña nga xam ni lay jëflanteeg ajjuma rek lañ ko mën a dugg daraja nag yu koy maye bari na garab it yu koy maye bari na lu mel ni garab gi nga xam ni mooy benteñe ñoom ku am xobam dem géej bàyyi ba vague bi jóg durus bi mooy vague bi bu jógee balaa moo daanu nga yëkkati pièce bu xonk muy 5 dërëm nga sànni ko booy tànq nga ne ko andil nga agsi sa kër jël xobu benteñe bi boole ko moom def ko ci benn njaq téeñal ko moo sa perkal njaq ni kenn du ko teg ci suuf déedéet li muy teg da nga koy téeñal da nga koy defaral téeñ bu baax nga koy téeñal kenn nit du ko ubbee ak weñ mbaa nga ko ubbee ak luy kii bant lañ koy ubbee moo xam bant bu mën a doon waaye da nga koy ubbee kubéeru bant nga bàyyi ko noonee nga ci sangu 2 fan mbaa 4 fan da nga am ak daraja ba mu yéem la macha allah ci côté bu nekk it lay doon allahumma salli ala sayyidina muhammad ranfihu darajaati wa duudu seede yàlla moom dafa bokk ci aaya yi nga xam ni tey jii képp ku koy jëfandikoo da nga am daraja ba mu jaaxal la te dafay doon daraja joo xam ne day sax te du dakk ba abadan dëgg la bu fekkee tey jii nit ki mu ngi koy góorgóorlu di ko wedd 1782 dana am daraja ju ko yéem bu koy wedd 999 dana am daraja ju ko yéem warafahnaahu makaanan aliyan nit ki suñu borom bu dogalee mu koy wedd 1111 muy jaysu mu ko koy wedd day am daraja ba mu jaaxal ko bu fekkee tey suñu borom dogal na nit ki 300 maanaam 1111 yaa ngi koy wedd 313 muy jaysu ndeysaan xam naa koor gee ma xaw a jàpp damaa soj nag tey moom damaa soj torop moo tax ndax émission bi mënuñ ko woon ñàkk a jot mu koy wedd 313 muy jaysu moom incha allahu taala dafay am daraja ba mu jaaxal ko lool dégg te day yëkkateeku ci côté bu nekk muy kii mu tuddate wala far naa mu makkaanaan aliyan
moom tey xale buy examen sax nga bindee ko 70 mboole ko suufu école sangoo ko incha allah day am ak lu mën a xew xanaa kay ñu annulé examen yooyu waaye force day am waaw loolu moom dama ko defati ko am na ci benn année boo xam ne man dama foogoon Sénégal bi yëpp ay examen ndax nit ñi moom rek lañ doon def kon loolee na ko nit ñi di jël di ko jëfandikoo ak si loo mën a concurrence moo xam entreprise nga nekk ñu la fay bundaxatal moo xam nit ki dafa nekk ci bërëb ñu ko fay bundaxatal moo xam sax jigéen ji sëy si këram ñu ko fay bundaxatam wala ñu koy doyadal bu waxee duñ ko bàyyi xel daanaka daal gis amul benn yoon benn pouvoir amu ko ci doomu aadama moom daal léppam ci doyadal lañ ko teg boobaa nay jëfandikoo loolee dana ko may daraja joo xam ni day sax waaye du dog ba ilaa mamaati loolu kon na ko ñëpp di jël di ko jëfandikoo nit ki tey suñu borom bu dogalee mu xool fi ñuy taal ba soxna yi di taal waxtu woowee ñuy taal mu bàyyi ba ñu taal ba noppi bu ñuy taal di togg añ mu bàyyi ba ñu taal ba noppi bu ñu demee bu ñulu ñeex moomu bu ko jëlee bind Wadduha boolee ko ñeex mi di ko sangoo mooy bu ñu ñulugee ceeb bi ba ñeex mi tëmb noonu mu boole ko Wadduha di ko sangoo kooki dafay am daraja te di yëkkateeku te nit ñi dañuy am ci moom yaakaar ba mujj gi da koy jaaxal loolu daxu alxamis bu ko nit ki amee mu bind faatee bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana wayn yakaadu bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana mu jël loolu boole ko daxu alxamis dafay dindi lépp loo xam ne mooy suufe te day dindi lépp loo xam ne nit ki mën na ko def ba mu mën a suufe ba ñu mën koo doye daal dégg nga bu bindee zuy na 99 waxoon naa ko waxaat naa ko kooku boo ko booleeg wax sosoor danañ la bëgg waaye dañ leen yëkkati sa daraja fépp foo mën a nekk waaye dafay booleeg nit ki am bay rek ba mu jaaxal ko dégg kon daraja bëri na njariñ kon zuy na bi ñi ci doon wax yëpp ñëwaat na ci wàllum daraja moom la ñuy yëkkatee nit ci wàllum daraja ndax nit ñi buñ la soppee rek amal la njariñ dégg nga kon yooyu ne ci nit ñi nit ki di jëfandikoo bu baax a baax am na nag ñoo xam ne tey dañuy nekk ci li ma waxoon gone gi ma ne ko boo mënoon ñu fexe génne ay mbaana ak ñetti kuy yu mat daf koo génnee rek mbir ma tàkkat am na yoo xam ne tey suñu borom bu dogalee nit ki mën koo jël jëfandikoo daf koy jëfandikoo ni nga xam ni moom la gënee waaye du toog di xaar ba mbir dem ba noppi mu bëgg a jëfandikoo yeneen yoo xam ni tey weesu na kon yooyu na ci nit ki mën a jël di jëfandikoo te am na daraja yoo xam ni tey bu la ko yàlla sotoraale na nga def sa kéem kàttan ba bul ko ñàkk ndax boo ko ñàkkee ngir amaat ko dana jafe loolu ba nit ki dana am yaakaar ju tas ngir mu amaat ko kon nag nit ki bu la yàlla may yenn daraja yi damay wax nga góorgóorlu ak noo ko mën a ñegee am ñoo xam ni tey du ñu toog 2 jours 3 jours yoo xam ni tey defuñ yoo xam ni tey day wàccee seen daraja mooy du ñu seetlu du ñu génnee saram waaw ñoom moom tout le temps foo leen fekk luy wàccee seen daraja rek la ñuy def mooy ñu ngi weddi la nga xam ne moo leen fal xamuñ ni ñaana leen fal waaye ñu ngi naan gëmuma kenn te léeg-léeg ngay sangoo 41 jours doo ci biir waaw loolu na ci gars yi bàyyi xel waaye sangu ñaan ñetti fan tey yaramu doomi aadama est-ce que da ngaa mën a xëy sangu nga lundi ba nga juddoo ba ni nga màggee te sangu woo xanaa boobaa sa yaram bi nëb de mais da ngay continuer di sangoo saabu ni ngay sangoo saabu ngir set na noonu ngay sangoo mbirum baatin ngir sa yaram di set saa su ne kon loolu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax saa su nekk nit ki dafa war di sangu di defar boppam gis nga ku fi gën a bëri tànk damay wax moo ciy gën a ubbeeku sëriñ moom ku la fa gën a bëri tànk moo ci ëpp sens wax ma nag bëri tànk ak loxoy neen waaw bëri tànk ay loxoy neen amul njëriñ dégg seede yàlla kon nag loolu dafay am solo loolu dégg kon nit ki di defaru tey sangatu tey jéem a jug si mbiram kéem kàttanam gis nga bu ubbeeku dëgg amee nit ki lu mu laal day foog ne moom képp mooy liggéey waaw bu fekkee liggéey lu mu laal ci liggéey day foog ne moom képp mooy liggéey bu fekkee lu muy mën a dox lu koy sottel day yomb waaye bu ubbeeku amul jafe-jafe day yomb lu muy laal day jafe ay mbiram day tag day bëgg sax daraja mu tëggo lool fekk daraja ji dara tëwu ko loolu cata ko téye mbaa yàqu-yàqu yoo xam ne ak umu la wala yàqu-yàqu yoo xam ne ak liggéey buñ nga def kon nit ki di seetlu di xam ay mbiram dafay am solo dégg nga kon yàlla na yàlla barkeel def tawfiq ak xéewal mucc ko ànd ak mos barkeel lépp dégg nga jërëjëf mucc ak mos
jërëjëf sëñ waa kon ñoo ko déggandoo mbokku internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum yëkkatiku wàllum daraja di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo leen di jaajëfal ba beneen yoon